kon léegi carte gi leer na ku gis démb Khadim Bousso génn bi mu génn ak wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko Cheikh Bara Ndiaye. Naby Vision. loolu moo lay xamal ne chaque fois mooy li ma doon wax chaque fois rek gis nga ñii seen intérêt bopp kese leen ñor dara ñoru leen Cheikh Bara Ndiaye génn na démasqué leen moom Thierno Mouride ak Mame Mor Mbaye Serigne Khadim Bousso moom bi mu génnee au lieu que mu teg ci loxol sénégalais yi dara lu leer def ko lan la def génn di jiiñ Cheikh Bara Ndiaye ay doomu njaaloo ay dangaa sacrifier sa doom ak te li muy wax xam nga ne yow mi may seetaan xam nga ne Khadim Bousso li muy wax ay kàcc la dara lu ci dëgg Cheikh Bara Ndiaye fan la bokk pourtant Cheikh Bara Ndiaye famille bi mu bokk ñoom Serigne Touba moo leen defar lu nit dof xam nga ne dégg Serigne Darou Assane Ndiaye Serigne Touba moo ko defar kon Khadim Bousso su demee ba mën a jiiñ Cheikh Bara Ndiaye doomu njaaloo ba pare wàññi ko naan la ñun ñooy défendre Serigne Touba mooy li ma leen doon wax chaque fois rek gis nga genre Khadim Bousso yi ak ñi ko wër Serigne Touba ñoru leen ñun murid yi ñun taalibe yi ñoo war a yeewu Serigne Touba buñ ko bëggee xam du nit moo ñu koy wax xam nañ ko parce que Serigne Touba bind na bàyyi fi wax nañu dégg bind na bàyyi fi. Naby Vision. genre yi ku leen topp ñoom ñoo lay dugal chaque jour ci erreur gis nga genre yi li ñu wax moo gën a danger que li Cheikh Oumar Diagne wax nañu waxante dëgg rek parce que wax ju ñaaw ji mu wax ko taalibe Serigne Touba wax ko ku bokk ci Serigne Touba Cheikh Oumar Diagne waxul loolu. mais li may wax chaque fois rek sénégalais moo nekk naafeq mais xam nga ne wax ju bon ju ñaaw ji kii mën a taxaw di ko wax di woote woo docteur di woote woo imam kii kan la mat njiit kii kan la war a mën a jiite ci jumaa toog di fen di sos ba àdduna bi yépp xam ne li ngay wax ni ay kàcc la dara du ci dëgg parce que laal nañ sa intérêt déjoué nañ sa plan nga toog desewoo lenn lu dul ay xaste ak ay saaga mais bu ngeen jàppee ne nit ñi dañoo continuer di nelaw comme 1960 nit ñi yow nañ de on est en 2024 fi mu toll nii wax ji bari jeeg làmmiñ bu rëy bi jëru ko lépp lu waay bëgg a xam ci Serigne Touba en général boo duggee ci internet bi sax di nga ko xam mooy li ma doon wax rek des fois nit di la woo wala di la wax ay waxi dof naan la Serigne Touba te yow ba ngay gëm Serigne Touba fekkewu ko ba ngay ànd ak moom fekkewu ba nga koy bëgg fekkewoo ko. Naby Vision. mais ma riirandoo yi genre nu mu tuddati genre yi Khadim Bousso bi nii ay genre Thierno Mouride yi ñoom nee na ñoom ñooy jàngale Serigne Touba ñoom ñoo lay wax kan mooy Serigne Touba. Cheikh Bara Ndiaye li mu leen wax kay ñëw leen teg ay wax dindi li mu wax mais bu leen fi ñëw di xas ka saaga li ma leen doon wax rek intérêt personnel bu taxawee lépp lu taxaw ci seen wet même boo doon doomi Serigne Touba sax seen intérêt boo ko nar a yàq ñu dal sa kaw ñii ay nit yi intérêt lañ bëgguñu Serigne Touba seen bopp lañ bëgg mooy li ma doon wax chaque fois rek ñun taalibe yi ñoo war a def suñ bopp ay nit xam ñan la ñuy topp mais bu dee genre yu mel nii moom wax dëgg fa yàlla ci Khadim Bousso yi moom man doyuñu ma quoi matuñu ma njiit te matuñu ma imaam tamit wax dëgg fa yàlla. Firawna de mu ngi diggante France ak Maroc waaye xamaani kese fi nekk Cheikh Oumar Diagne tontu leen ko ci xam-xam Cheikh Oumar Diagne tontu leen ko ci xam-xam moo gën saaga yi yéen ñii ku si sëñ Bamba fekke woon sa tontu yéen ñii di wax Cheikh Oumar Diagne yëpp barke alxuraan dañ leen dugal si néeg caw leen. Naby Vision. parce que yéen a ngi def loo xam ne xamut fenn fu ngeen ko mën a teg ne foofu ngeen ko teg xamut nit bu la waxee bu waxee ci xam-xam da nga koy tontu ci xam-xam gis naa koo xam ne ab mbër mu perte la kooku mbër mu perte la kooku mosta doo dara kooku yoon wi bu sëñ Bamba doon dund du bokk ci yoon bi moo koy génneel boppam ak ñeneen ñoo xam ne ni
yow kilifa dina nekk di saag yow Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ak yow ci xam-xam wax la li ngeen siq yi ñaar tontu ko tontu ci loolu mais moo gën nga koy saaga ndey wala nga koy saaga ci biir famille te Cheikh Bara Ndiaye yéen ñii di wax ñëpp kenn gënu ko ci kenn ko ci gënut te ji nga mbiram sëñ Bamba mii mu di yee tiyaan yëpp ci am ñëpp xam nañ ne sëñ Bamba lim liggéey du xaaj du jeex kenn mënu koo yàq sëñ Bamba ba muy bind len ngeen fi bind mu wax tubaab bi wax ju ñaaw laa leen di laaj waxuma laa yéen ñi nga xam ne yéen a ngi tontu ngeen a tontu seen moromam jullit moo xam ne yéen a bokk nekk ci dëkk bi ngeen koy tontu ay saaga di wan xamadi moo tax ma ne la réew mi man ba may ñëw Dakar ba ma sama bàyyi na ma jikko ji ma la xewee demee ko laa ko ne jikko ji bu ma demee ba jam ñaajo fa laa koy bàyyi su ma duggee Dakar gis nit ñi xamee jikko ju mel ni sama jos Naby Vision ma dëppaan ñëw jël si ko nekk ak ñoom su ma gisee nit ñi yor jeneen jikko ma bafoo jikko jooju su ma dëppee di dem kër gay jël jikko ji yóbbaale ko su may duggaat Dakar wàcc ko foofu dugg biir Dakar jikko ji ñu xam mand seen ñoom réewande ñëpp a ko def nit ki di wax ak yow xam-xam nga koy saaga daggal ay saagaat ñii di jaay xamadi ay tiktokeur yoo xam ne du dara mosuñoo gëm projet bi ay doomi xaj lañ seen poste rek leen ñor dara ñorul leen lu dul ñoom tiktokeur yi bokk ci Pastef bi yëpp di xeex seen Bara Ndiaye genn wàll gi yëpp ñii dañ koy saaga ndey ñii ñoom ñëpp seen poste lañ gëmuñ leneen lu dul seen poste ñun xam nañ lépp duguñ gune génn leen ci yi ngeen nekk teg ñu dem liggéey réew mi yéen ñii nii nga xam ne ni buñ sañoon duñ fi nekk koo xam ni fexe mi mu doon fexe ci àdduna yëpp pour nga jógee fi ci dëkk bi la doo fi mos a nekk dara loolu ci la nekkoon dugal la kaso def lu nekk kooku noonu soo génnee kaso ne ci réew mi luy tas li ngeen nekk rek ci lañ nekk ñoom tabarke Cheikhou Tidiane ñun gëmuñ leen yéen ñii di wax ni yëpp ñun Ousmane Sonko lañ gëm lum ñu wax loolu la ñuy def lum ñu def loolu la ñuy def bu ngeen di défendre da ngeen di défendre lu défendre bu yéen yi ngeen ciy wax yëpp du benn dëgg waxu leen benn dëgg da ngeen ciy wax rek du taafantoo di wax lu leen neex. Naby Vision. Dakar la nit mënta dundee jàmm moo tax sama jikko jooy foofu laa ko ba de fu ñu toll nii bu ma gisee kenn kuy dekkoon rek ma xaat bu jikko barke Cheikhou Tidiane buy da ngay tifarante wala da ngay jaay ak wuyu wala ak bandi ak wala day saagaak wala di dugg si yeneen rek ma jël jikko ji ma simbi sama jikko ji sànni ca xaj jaflante yow si jikko bi nga yor réew ngeen trop mag du réew yow nga ne kilifa nga yow sëñ Bamba bu nekkaatoon ci kaw suuf yow du bokk ak yow mii parce que ay saaga ngay yow amoo argument xanaa doo tontu argument yi nga am mbir mi nag léegi tey nag mu saf kànja wala dëxinu sippa loolu mel ni midi laa leen wax génn leen si ngeen nekk yow Cheikh Thiam mii nga xam ne lu mu fi waxul amut. asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi vocation ko maa leen nit leen ziar leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dama gis benn vidéo démb seetaanu ma nag bu Cheikh Bara Ndiaye ndax yàlla xam na ne man am na yoo xam ne man dama ko seetaan sax mais damaa gis vidéo bi démb ma gis ci tuuti rek muy kooku ñuy wax Khadim Boussa ma gis ko démb muy wax nee na day tontu Cheikh Bara Ndiaye xam nga lu ko Cheikh Bara Ndiaye waxal ma dégg ko muy wax naan moom du tontu ku dul doomi yoon xam nga ku dul doomi yoon la wax xam naa daal ni mu ko waxee man noonu la may nuru maa ngi ko dégg muy wax tamit naan sa alal ni nga ko amee sa jabar du njëkk noo ko noo tàq ak moom da ngaa yoole sa doom xaw ma pour am alal. Naby Vision. waxaat man wax na yu bari daal ma xamal Khadim Boussa ne la Khadim Boussa laay waxal tey ma ne la gis na guerre boobu boo ci demee ak Cheikh Bara Ndiaye ba ngeen dikkaat bu ngeen réglé yow yaay perte faruma ak Cheikh Bara Ndiaye te dinaa expliquer lan moo tax ma wax loolu faruma ak Cheikh Bara Ndiaye man du ma booyu Cheikh Bara Ndiaye. booy Cheikh Bara Ndiaye yooyu di def maanaam fu lu Cheikh Bara Ndiaye wax loolu lañ wax lu mu waxul waxuñu ko man bokkuma ci ñooñu Cheikh Bara Ndiaye am na ci booyam boo xam ne dégg naa ko mu xëy di kii ma ne ko bu Cheikh Bara Ndiaye waxoon contraire ba mu wax contraire ba li Cheikh Bara Ndiaye wax rek lay wax markat taat la dafa mar ba di seetut làmmi dama ne li tax ma wax la loolu mooy yow nee nga ab sëriñ nga beneen bi mooy nee nga ab imaam nga mooy ab sëriñ du tuumaale ab imaam du tuumaale te yow yaa ngi tuumaal yaayi Cheikh Bara Ndiaye ndax boo naan Cheikh Bara Ndiaye bokkut kër sëñ Daaru Assane Ndiaye nangam yaayi Cheikh Bara ngay tuumaaloo Cheikh Bara te ab imaam du tuumaalaate kon yaa ngi wàcc sa yoon kon bu ngeen réglé yow yaay perte maa wax la loolu ku la ko waxut dalaa ragal yow yaa ngi woote daraja di woote ak sëriñ am ñoo xam ne si taxaw nañ ñe leen du ngeen ay sëriñ ngeen di xataraayo di dóor seen bopp yi ci suuf di dóor seen bopp yi ci miir yi
nga toog amoo leen looy def nu naan Cheikh Bara nañ yàqante ab sëriñ dana toog naan nañ yàqante xanaa taalibe bu baax sax du toog naan nañ yàqante waxuma laa sëriñ ab sëriñ nag kon bu ngeen réglé yow yaay perte Cheikh Bara ñëpp xam nañ ko ci loolu moom ku mu xuloo ci sa famille lay dugg say affaire say mbóot say nangam nag yow nga ne da ngay dugg ci loolu kon bu ngeen réglé yow yaay perte. Naby Vision. ma ne bu dee da ngay combat te combat bi nga ne da ngay combat dëgg la si yow dellu ca nga focus ca bu du dëgg ci yow nga seet leneen loo def tax may na sunu jàmm laa wax foofu la wax ji ne Cheikh Bara moom man waxu may waxam ndax moom façon combat ñu ne xam nañ ñëpp xam nañ ko ñëpp miis nañ ko ci moom waaye yow moom boo duggee ci combat boobu ak moom boo réglé da ngay perte ndax ab imaam du tuumaalaate te tuumaal nga yaay Cheikh Bara beneen bi mooy nee nga daa yoole doomam amoo ci lu la leer Cheikh Bara yaakaar naa bu yoole woon doomam tamit du yow la koy wax bu fekkoon dafa yoole doomam pour ama alal du yow la koy wax te yaakaaruma ne dina ko wax nit kon boobu man du dëgg mënuma kaa gëm du dëgg kon ab imaam du def li ngay def te nee nga imaam nga imaam nga woon ca New York bokk xaw ma ba léegi Maam Mor Mbaye Ceddo Murit Fallou Mbaal Mbawor Modou Boussa Dieng Khadim Bousso ak ñeneen ñu mel ne ñoom ndax combat ba gars yi xeex nee naa leen combat bu légitime la ay nit ñu am valeur ñoo ne ca xeex boobu noonu xeex Cheikh Omar Diagne na dem dégage mais dafa am ñu leen rax ñoo xamante ne nii seen réputation baaxul mooy ñooñu noonu ma leen limal Cheikh Bara Ndiaye nag dugal na leen ci combat génn na leen ca fa ngeen nekkoon léegi yéen a ngi ci seen combat entre moom ak moom di seetal seen bopp kenn ku ne yaa ngi wër di seetal sa bopp. Naby Vision. Khadim Bousso dèjà yow li ngay wax mi ngi lay tuutal mooy weerante bi ngay weer Cheikh Bara naa ko nañ yàqanteeg sa du ma wax ak ku xaw ma lanu rek da ngaa yoole sa doom ak yooyu yaa ngi wàcc sa route ab sëriñ du tuumaalaate ab sëriñ du sosalaate beneen bi Modou Bousso Dieng gis naa ko muy wër di wane ay diplôme bu mu am 2023 la am diplôme ba bac la xaw ma diplôme ba dégg naa ñaan faux usage de faux la diplôme créé la nee nañ du diplôme bu baax yow yaa ngi pëtax yow tamit fi mu doon yaa ngi wër di weddi xaw ma la Cheikh Bara wax ndax man digluuma Cheikh Bara Ceddo Murit Sadikh ma ngay wër di partagé rek lu ko romb mu partagé ko fi mu toll nii lu koy setal Fall Mbawor yow gis naa la nga bind naan ndekete Cheikh Bara Ndiaye bokkul kër sëñ Daaru Assane Ndiaye Modou xaw ma béyee ko jur xaw ma nan ab sàmm xaw ma Fall Mbawor yow laay waxal yow yaa am jom bay duggati ci affaire diw jurut diw ndekete diw du sa baay yow yaa ci duggati amoo jom amoo rasu Fall am na kilifa gu sell Tuuba koo fi wasoon wax ne ko diw mii nga naan sa baay du sa baay la tax nga wax ko lenn kese moo tax nga wax ko mooy ay xutbaam su ma nee ay xutbaam nit ñi war nañoo xam kan laay wax ay xutbaam yu la arrangé wut ndax da nga ne pro Sonko la tax nga ne ko diw du sa baay ba mu akk ji woon la nar laa defal bagage fekku la fa. Naby Vision. bàyyi nga ko kooka moom ba nga ko moom ndax xam nga ne moom këfut da lay dóor bal nga wàcc te du dikk dara kooka moom gëj ngaa wax ci moom waxatoo ci moom te moom ma nga ca lam ne yow nag yow bàyyi nga ko ndax xam nga ne dofut kooku moom xam nga ne moom day dóor bal nga wàcc léegi demande nga ci wax yooyu yow da ngaa ñàkk jom yow Fall wala maa dee nga tëj sa commentaire Facebook yooyu doo ma ko tijjil ngir yàlla ma commentaire tëj sa commentaire yooyu di wax lu la neex sa waxi dof sa jaaw bu beewal boobu waxi dof rek ngay wax man xaw ma ñen ñoo ñëw di jébbalu ci Fall Mbawor romb fa sëñ Cheikh Fall Mbawor di jébbalu ci Fall man ñooñu laa yedd amoo classe amoo personnalité amuloo fulla amuloo fayda man ngaa tooñ te baaxoo beneen bi ku mën a tooñ nga yow Fall Mbawor yow ngeen yaakaar ne loolu Cheikh Bara Ndiaye ngeen koy wax waxu leen ko Cheikh Bara de yaayam ngeen di tuumaal te as gor du tuumaal gor bàyyi leen ku ngeen waxal ne ko sa yaay juru la wala sa baay juru la wala nanga mel na yéen a fekkee woon bañ koy sos ci ngeen ne ay sëriñ ngeen da ngeen di kaasal sëriñ da ngeen di kaasal sëriñ Touba ngeen ne man xam naa ne kaasalu leen sëriñ Touba ñoru leen demul ba leen ni ñor sax seen bopp leen ñor ak xeex état bi fi ne xam nañ leen lépp lañ xam on se sait Maam Mor Mbaye moom man dama koo jëllale daje woon nañ kër sëñ Abdou keroog ba mu nee day wayaan xoroy si ma ne ko xoroy si du la jox ñaar dërëm maa ngi ñama àndaloon keroog xoroy si jox ko ñaar dërëm. Naby Vision. waaw
koppar rek Mamor moom koppar rek